de yàlla julli ci yonent bi di sàkku ak mucc ci seytaane rajim tey ñaan yàlla nurul iman te mooy leeru ngëm ba nu mën a am maarifatul billahi te mooy ak xam yàlla gu wér ngir nu mën a am xaqul yaqin te mooy ngëm gu amatul sikki sàkka ba nu mën a nekk insaanul kaamil te mooy nit ku mat gannaaw boo mottali ko ci yàlla. mbokk yi noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen di leen jox kenn ku nekk ci yéen wàccuwaayu yàlla ca moom ndax yonent bi moo ne anzilu naasa manazilahum wàcce leen nit ñi seeni wàccuwaay moo tax ñu am yéene jox leen kenn ku nekk ci yéen wàccuwaay wa ko yàlla jox di ci jiital kilifa ak jataay bi di Sëriñ Aydara Mbàkke ak mboole seen ay jëwrinam. gannaaw loolu nag ku ne xam na yitte ji nga xam ni sëriñ bi am na ko ci xam-xam looloo waraloon sëriñ bi ci boppam jëndoon ay téere yoo xam ni da ko doon tasaare ci daara ji ñun nag yàlla dimbali ñu bokk ci ñenn ña nga xam ni sëriñ bi joxoon nañu téere yooyu ñu koy jàng. gannaaw ba nu ci jàngee nag téere yooyu lii mooy sunu dégg ca téere boobu nga xam ni ku ñu naan Xasaali moo ko bind tuddee ko le livre du repentir maanaam kitab at-tawba di livre boo xam ni dafay wax ci wàllum tuub. kon li ñuy def rek mooy dañuy d'abord présenter ki nga xam ni moo bind livre bi gannaaw ba nu ci noppee nag jàll ci pàcc yi nga xam ni moo nekk ci livre bi muy ci tuub ak bàkkaar lan moo ko lëkkale ak doomu aadama lan moo tax doomu aadama mënu ci mucc. kon bi ci njëkk rek dañuy jàll ci présenté ki nga xam ni moo bind livre bi Abu Hamid Muhammad ibnu Muhammad al-Xasaali nu gën koo xam ci Xasaali bokk na ci ñi ñu gën a ràññee ci yoonu tasawuf mi ngi gën a jamono ci atum 1058 de l'ère chrétien dëppook 450 ci atum jullit nekkoon na ku xam-xam yi teloon ba tax na gannaaw ba fi woy juróom wu góor jóge mu takk woon ngir tàggatu ci fànni xam-xam yépp rawatina nag ci fànni xam-xam yi nga xam ni mooy yooyu l'islam waaye takk goog yi nga xam ni takk woon na ko ngir sàkku ci xam-xam lui a valu le surnom de l'argument de l'islam ci wolof lay l'islam ndax am njàngaleem gindi na ku ne waaye yegg na fu ne lenn ci am mbindam nag muy lool yi nga xam ni mooy kitab at-tawba di livre du repentir tey jii moom lañ leen fas yéene waxtaaneel di joxe ci sunu dégg. kenn du wax ci tuub te jaaroo ci bàkkaar ak li nga xam ni moo ko lëkkale ak doomu aadama. bàkkaar ci tënk mooy def lépp loo xam ni dëppwut ak li yàlla digle li tax nit ki mënu cee mucc nag mooy dafa am lu leen lëkkale moom doomu aadama ak bàkkaar. N'oublions pas que le mal a été pétri dans la nature d'Adam doomu aadama suñ borom daf ko mooñaale ak tooñ bañ na ko ba fàttekat la koy tuddee insaan noonu la yàlla di woowee doomu aadama te loolu yi mi ngi tàmbalee ci sunu maam aadama ndax moom ak soxnaam Xawa ñoo njëkk mooy yàlla ñëpp te kon ñun bàkkaar boobu kon ñuy mën a tooñ suñu tooñ googu dañ koo donn ci sunu maam aadama ndax wolof dafay wax ni sët day doon maam ja waaye it doom day doon baay ja kon nun sunu mën a tooñ dañu koo donnee ci sunu baay yi ko donnee ñoom ci aadam mi nga xam ni mooy sunu maam. waaye nag gannaaw ba nu donnee tooñ gi ci aadam am na loo xam ne du ñëpp ñoo ko donnee ci aadam te loolu mooy li nga xam ne mooy tuub kon ñoo ngi koy junj ci junj yi di wax naan segam nit ki mënta mucc ci bàkkaar li ko war rek mooy mu dëkkee tuub. Si l'homme ne peut s'abstenir de pécher, le repentir doit être son oxygène, me dira les francophones. kon doomu aadama bi gannaaw doon na aadama ci tooñ ngal la waaye na ko doon ci tuub ndax yonent bi moo gën a tedd ñëpp te daan na wax naan duma xëy mukk lu dul dama jéggalu sama borom lu tolloog téeméer yoon kon segam kii mooy jébbalu astamaak sunu jëmm yi lii mooy
li muy jural nit moom bàkkaar mooy dana tilimal xolam wàññi leeram jaarale ko ci cëram nooyu koy junju naan bu nit xoolee ci bëtam mbaa mu dégg ci noppam mbaa mu xalam ci xelam mbaa mu jël ci yoxoom wax ci làmmiñam wala boog mu dox ci ay tànkam jéego yu neexul yàlla bu ko yëgee ak bu ko yëgul mi ngi sotti ci biir xolam ndox moo xam ne ndoxum tookale moo xam ne dafay rey xol bi xol bu dee nag mooy yóbbu ci nit ki bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi te bàkkaar boobu mooy réere yàlla bàkkaar bi gën a rëy nag tuub gi gën a rëy rekk ko mën a dindi te tuub gi gën a rëy mooy xam yàlla waaye nag ngir nga xam yàlla dangay jaar ci dangay dem wut seexul murabbi mu jaaral la ci tarbiya te mooy yar la ba nga xam teggin yi dox sa digg ak sa borom jaarale la it ci tasfiya te mooy sellal sa bakkan boo ca jógee mu jaarale la ci taskiya te mooy sellal sa roo sorewut ak tasfiya boo ca jógee jàll nag ci tarxiya te mooy yegg gi ngay yegg ci sa borom jaarale ko ci tudd ko ak di ko xalam ci càkkateef yi ngir mën a àgg ci moom mi aji càkk ci kon dégg gi nu sëriñ bi may ci gannaaw ba nu jàngee livre bi weesuwul lii te mooy bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi mooy réere yàlla waaye tuub gi nga xam ni bàkkaar door ci tegu mooy xam yàlla kon mbokk yi kenn ci jaamu yàlla yi moo doon joxe ak déggam ci mbindum kenn ci góor yàlla yi noo ngi sàkku ci yàlla dooni jaamam sàkku nu leneen lu dul doon alalam ngir ñi amul xam-xam doon jaamu yàlla fa la darajeyam ku doon jaam am ca yamu am ndax soppe ab xarit ngay doon fa moom boo nanguwee moom nga doon boo nangul it moom nga doon kon nangul te dëggal ko ngir nga am ci ay koom-koomam yàlla nanu yàlla defi jaam ñu koy jaamu may nu jàmm musal nu ci seytaane waaye it gindi nu génn nu ci réer ci barke yonent bi muy leeri leer asalaamaaleykum wa rahmatullah